diine di leen tontul seeni laaj yu jëm ci wàllu diine tey ñu am gan gu am solo naka ni ñu ko baaxoo di amee rek muy Serigne Cheikh Gueye Lawsat di sëñ daara bu am solo waaye di imaam it naka noonu kon moom la ñuy fas yéene àndal incha allahu taala gannaaw bu ñu ko joxee kàddu gi mu nuyoog téléspectateurs yi ak auditeurs yi incha allahu taala ñu doog a ñëw ci laaj yi Serigne Cheikh imaam ñu ngi lay ziyaare bu baax. ñoo ngi delloo ab seer ak nuyoo bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi wa ummati ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Serigne Fallou maa ngi lay nuyu bu baax di la ndokkeel suñu jataay bi di nuyu borom liggéey bi Serigne Cheikh Abdou Samad di ko ñaanal ci liggéey bi suñu borom dolli ko ci tawfiq ak sutura magam ju baax ji kilifa ñëpp Cheikh Muntaqa moom léegi di ko ñaanal liggéey bi mu ànd ak njaboot bi suñu borom dolli ko ci tawfiq ak sutura di siyaar sama kilifa bëpp muy Serigne Cheikh mu Serigne Salih di nuyu it bokki taalibe yëpp barakallah incha allahu taala jërëjëf imaam Serigne Cheikh Gueye ci nuyoo bu am solo boobu noonu xam naa dañuy daal di ñëw rek ci laaj yi mbokk mi day laaj Serigne Cheikh ne ndax jigéen ji nga xam ne dañ koo fase sañ naa yóbbu bagage yi ne ci kër gi yëpp donte ni sax da ciy am loo xam ne nii borom kër gi borom këram moo ko moom borom kër gi moo ko moom. waaw ci tontu laaj boobu de xam naa. ma wax tuuti ni nañ bàyyi xel nag ni lii ñuy tontu. dañ ko tontu ala madhabil imam Malik. wa tariqati madhabam mooy lan mooy alxukmu alladi ra'aahu wa ataqada lim gis jàpp ko loolu mooy madhabam bu ne tariqa ci Malik bu ne tariqam mooy qawlu ashaabihi maanaam ñi ne ci biir madhab bi borom xam yi ñoom it dañuy wax ni alxukmu alladi ra'aahu wa ataqadu ñoom it atte bin gis jàpp ko loolu mooy tariqa Malik kon nañ jàpp ni madhabu Malik ak tariqam ci la ñuy wax nii incha allahu taala ci laaj boobu nag liñ gis ci téere fiqi daal mooy ab sëy moom xam nañ ca ñaari moomeel genn moomeel gi mooy bi ñuy ànd li soxna moomal boppam moo xam borom kër moo ko jënd ni ko may naa la ko wala geneen anam yi ñuy moomee ca la moomee loola ak moomeel la goo xam ni moom la xaqiqatan am na moomeel goo xam ne nag moom mën naa am xukman goo xam ne doone xaqiq la waaye da nga naan moo ko moom xukman lu mel ni tàggoo am na mu am bagage yoo xam ni góor dana ko moom jigéen dana ko moom ku ne ni maa ko moom loola bu boobaa jigéen mën na ko moom xukman ci bu nangoo giñ ni moo ko moom moo tax Cheikh di wax ni wa fi mataa'i lbayti fa lil mar'a al mu'taadu linnisa faqat bi yamin wa illa fa lahu bi yamin xëccoo nañ loo xam ne ku ne mën na koo moom wala boog gis nañ ku ne di ko moom ci suñu aaday réew kon loola bu boobaa bu naw si nangoo giñ ni moo moom kon moom na ko xukman su nanguute giñ nag kon na góor ga giñ ni moo moom yaar yi rek la mën a doon kii ni maa moom ñu ni ko giñal wala kenn maam ñu ni ko giñal li ci des ishtirak la mooy xaaj boo xam ne moom ku ñëw dooni lii jigéen képp ko jagoo wala góor képp ko jagoo ci misaal boo demoon ci àll bi jeesi góor dana ko moom jigéen dana ko moom ndax jigéen ñi li ëpp danañ dem ci tool yi dañ tax nañu debi na loola moom bu demee noonu ci misaalum loolu boo ñëwee ci taax yi da nga gis kopp kaas palaat boo xam ni li ëpp mën naa am jigéen ñee ko jëli ñëw waaye mën naa am góor ñee fay lu moom nag loo mel noonu saa yu amee ci masale moom loolu mu ishraak la dañuy xool nuñu ko lijjante waaye fee moom nit ki mën na ko moom xukman ci daa nangoo giñ moo xam góor ga la moo xam jigéen ga la ala kulli xaal nag ci buntu bi yóbbu dara moom sunu borom moom moonu leeraloon ni ñu war a def lu amaat rek ñoo ko lëntal fa mattiuhunna wa sarrixuhunna sarahan jamila fase ga wa mattiuuna ala al musii qadru wa ala al muqtiri qadru man nga ko bu baax a baax fase nga ko xolom xaw naat kii jox ko lu mën a seral xolom gannaaw yàlla may na la ko da ngaa sant jaañ jox lu yam mbir moom yàlla noonu la ko liggéeyante woon ci biir joxe googu am na ñoo xam ne sax dañ naan jëru ko wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum ki nga xam ne moom dañ koo fase te séquñu ak moom dara kooku duñ ko jox ab yóbbal lu tax moom dem na genn wàllu can kon kooku jëru jox dara al muxtalia bi nga xam ne moom dem na ba sëy neexatu ko mu joxe alal dem kooku jërte jox ab yóbbal ndax jox yóbbal li ko indi woon mooy seral xolom te moom daa mel ni li sedd xolam mooy dem
kon kooku amut mitit wuñ koy dànkal ba tax ñu koy jox ala kulli xaal daal jafe-jafe la boo xam ne mel na ni aaday réew mi la waaye téere yi moom mel ni bëriwuñ ci ay wax wala sax ndax wax nañ ci wallahu taala aala wa alam ok tabaarakallah sëriñ imaam sëriñ Cheikh ci leeral bu am solo googu ci laaju mbokk moom mbokk mi day laaj sëriñ Cheikh ne atteb idda lay laaj ak ñaari laaj yi mën nañoo àndandoo muy atteb idda lan mooy atteb idda waaye lan mooy atteb ñàkk a sàmmonteeg atte idda maanaam ñàkk a sàmmonteeg atte yi nekk ci idda tabarkalla sëriñ Fallou léegi idda moom dafa mel ni ab test la boo xam ne day wane ni nangama xew idda bu amee manees naa xam ba xam jamono ji jigéen ñi ndax am na dara wala amul dara ci biir loolu nag idda yi ci yett lay juddoo dana juddoo ci fase dana juddoo ci faatu dana juddoo ci fasx firi bun sëy bun firi wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalatha quru loolu moom bu amee idda am na mooy ñetti laab mënoo wax ne nag ni nangami fan lay doon waaye foofu moom idda am na fa ak idda boo xam ne da nga naan nii la toll walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra foofu ñeenti war ak fukki fan la bu faatu amee bi ma waxaat mooy bi ko ñetteel mooy sëy boo xam dañ ko firi foofu idda na fa am mu desaat beneen idda boo xam ne it sunu borom moo ko leeralaat moom ni nii la ñetti weer yii la wala ya'isna min al-mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur ak walaay lam yaxadna ki ci àggagut ñu fase ko ak ka weesu fan yi gis régal ñu fase ko ñoom ñaari seeni idda benn atte la te mooy ñetti weer ya dëgg la nag xale bu jigéen bii dañ koo fase àggagut fa mu war a gisee deretam mu nekk ñetti weer yi mëtagut far mu gis deret day bàyyi ñetti weer yi te dellu ci ñetti deret waaye moom bu boobaa du kiyati weer yi am na ci boo xam ne it man nga ni idda ji mën naa gudd ba mat juróom-ñaari weer waaye mën naa doon it benn fan ki nga xam ne dañ ko fase te fekk daa ëmb fi ñu ko fase ak fa mu amee doom bu ma tey juróom-ñaari weer loola iddaam la buñ ko fasee tey mu am doom suba loolu mooy iddaam benn fan boobu wa ulatul ahmali ajaluhun an yadana xamlahun wa iddatul xaamili wadu alxamli jamiihi in kaana da min xilli kon loolu ma gën di idda yi dana ñëw mat juróomi at am na benn masala boo xam ne imam Malik and na ko ci almudawwana alkubra da wax ne wa fiiha law tazawajat qabla xams bi arbaati ashhur fa waladat li xamsa lam yulxaq bi waxidin minhuma wa xuddat dafa wax ni jigéen bu borom këram faatoo masala mu war a iddaw ñeenti weer ak fukki fan bi ñeenti weer fukki fan yi amee ba noppi nag muy sikki sàkka ab ëmb sikki sàkka ëmb boobu dafa war a ànd ak moom doonte juróomi at la jëm li fekk xamu ca dara juróomi at bu demee ba juróomi at yi nag manqué ñeenti weer mu dagg fa idda ja dem wuti borom kër am fa juróomi weer am doom dañuy wax ne lam yulxaq bi waxidin minhuma jëkkër ja faatu jurut doom ji jëkkër ju yees ji jurut doom ji lu tax boo seetloo fi mu amee doom juróomi at la ak weer te lee juróomi at lañ ca waxoon kon weer yu ëpp day nekk jafe-jafe kon moo tax ñu ne kay juru ko booy ne sëy bi am na fi juróomi weer it sëy bu am juróomi weer nga am doom it xamee su ko ndax wa xamluhu fi saaluhu 30 shahra boo génnee ñaari ati nàmpal lu gàtt-gàtt juróom benn weer yay des loolu mooy ëpp ëmb kon moo tax ñu ni wa xuddat kooku sax dañu ko war a caw ndax na seet kon keneen ku jur doom ji waaye mën a tudda doon kafaatu waaye doonul ki nga xam ni moom la at noonu ci kii kon ci idda ji moom boo ko dee gàttal da nga wax ni ab atte moom lu war la ndax alkitabiyatu bi nga xam ne jullit moo ko yoroon fase ko wala jullit bi faatu bu bëggee amaat borom ko ci jullit dañ koy forcé di ko faw da nga iddawu doo nga kii kon loolu mooy atte idda bu fekkee nag atte ñàkk a sàmmoonte ak xaq idda la yàlla moom lu leer lañ waxoon muy góor muy jigéen góor ñi nee woon leen wala taazimu uqdata nikah xata yabluga alkitabu ajala lu mu ca teg waalamu anna allaha yaalamu ma fi anfusikum faxdaru daa wax ni jigéen moom idda ji bu jeexut bu kenn fa sëy bi nga ni waaw mu teg ca ni lu waay defaat nag yàlla xam na ko kon def leen ndànk kon foofu xamees na ci ni kon idda ju jeexul ku fa sëy ba faxdaruhu jooju mbiram fa bu dee jigéen ñi it nee woon na leen
wala yaxillu lahun an yaktumna ma xalaqa allah fi arxamihin jigéen ñi mën nañoo bari pexe ñu fase leen ñu dem lëfin rek ba ni idda ji jeex na ngir kee bañ a fayli nañ xam ni loolee ñu def ci idda ja yàlla xam na ko te nee na du noonu kon yàlla xuppe ne bu baax muy góor muy jigéen ci idda joo xam ni dañoo xëtt xaqam loolu moom yàlla tere na ko bu baax a baax xëtt xaq gi nag lor ju ne ngi ci lor yu zaahir mi ngi ci masalan may nañ nit ku nekk ci idda mu seq ak moom ci idda ji wala mu bàyyi ba idda ji jeex mu seq ak ñoom ca pas-pas boobu te yeesalaatuñ ko ku nekk xam ne araamante abadan ci madhabu Malik fàtte waxoon naa léegi nag ni madhabam alxukm alladi raa wa ataqada ab tariqam ab ay asxaabam alxukm alladi raaw wa ataqadu kon loolu ñun ci lay wax léegi nag xëtt idda dafa bari lor fi mu toll nii ki ko xëtt ci séq ak jigéen ci idda dan naan ko araamante ngeen abadan mu ne man daa ko xamutoon ñu ne ko daa ko xamutoon mënta tax araamante gi gin la waxoon ñu dellu ci gannaaw loolu am na benn masala bu koy leeral ci Cheikh Khalil Cheikh dafa wax ni jigéen ji nga xam ni moom na kàddoom ba sañee wax diw ni ko wutal ma borom kër bu yàlla dogaloon ca dëkk sànga mu ni fa diw wutal ma borom kër dëkk sànga mu ni fa diw wutal ma borom kër kee fasal ko borom kër ci le 1er septembre kee fasal ko borom kër ci ñaareelu fan ci septembre waaye nag kenn xamagul li xew ca ñetteelu fan ci septembre kenn njëkkoon a fasal faatu xam nga kon moom lu mën a xew ndaw si moom fi ne mi ci idda ak doonte xamaguñ ko kin fasaloon nag ci le 2 ñëw la 4 fekk ndaw sa fa mu nekk seq ak moom seq na moom ci idda dañuy araamante abadan xam ma ko du ca génn nit te loolu boo xoolee sew-sew bi ci ne mooy da nga naan waaw gannaaw waa ji moom fasaloon nañ ko le 2 nga ne bu ñu koy fasal booba kee faatoogul la 3 la faatu mu ñëw la 4 seq ak moom kon day mel ni sëy boobu res na ko mën a bàyyi mu dem waaye déedéet dañuy dagg sëy bi ne ko na dellu ca idday kan nga njëkkoon a fasal tem doon na koy teg ca am na nag ñu ni déedéet na sëy bi continuer tem bañ a doon kay loolu it boo gisee wa ushiru bi law ila xilaaf madhabi loolu moo ci indi li Cheikhul Khalil wax ca mujj masala ba ni walaw taqaddama al aqd ala al azhar ndax daa am ñu jàpp ni su fekkoonte ni waa ji mi ngi faatu te fekk kee fasal nañ ko ba noppi rek kon daa mel ni ñoom dañoo gis daal loolu war naa mën a jàll ala kulli xaal ñàkk gee xam téewul ñu ni yàqu na abadan mooy liy wax ni wa in adinat li waliyayni fa aqada fa lil awal in lam yatalazzaz athani bila ilmi walaw taaxara tafwiduhu in lam takun fi iddati wafat loolu mooy solos masala bi walaw taqaddama al aqd ala al azhar bu ko defee nag mën na am ñu naan waaw lii mën a tuta am ndax léegi kee nga dëgg sànga waaye téléphone beeg internet waaw suñu réew mi amuñu foon ñetti fan yoo xam ne wala yoo xam dañoo dagg internet bi kenn mënut a jokkoo kenn kon nañ xam ne yàlla moom jamono mën na ko soppi ala kulli xaal li ñu bëgg a foofu rek mooy masala yi fuqaha yi andi lu mat di bàyyi xel la suñ ko waxee rek lu mën a am la waaw jamono ubbeeku na ala awlama lañ ne waaye téewut yëf mën naa xew te kenn du ko xam dëgg la ndax bu yàggutoo njaay dagg nañ fi internet ay fan tabaarakallah wallahu taala alam macha allah al imam Serigne Cheikh Gueye ci leeral gu am solo googu ci laajut mbokk moom mbokk mi day laaj ne lan mooy àtteb li ñuy wax vente en ligne waaw charia de xam na bayu shay al ghaib ala as sifa loo tegut bët ñu leeral la ko ba mel ne yaa ngi koy gis loolu charia nangu na ñu jaay ko waaye da lay tegal ay charte mooy nañ ko leeral ni la nii la mel ki la koy leeral bu mu bokk ki koy jaay ndax ki koy jaay moom mën na la ko wane ci beneen anam boo xam ne day jéggi na mel kon ñaari charte nga bu mu sori loolu charte la ci buñ la wax ne léegi da ngay fay léegi ñu doog a dem lu dul nit
fa mu nekk soriwul wala xëy na sori na waaye soppiku mënu ca am xam nga yow suñu Fallou tey ji bu ma la jaayoon ab terrain ci Darou Sow dama la ko yónnee nii xool ne la terrain bi Darou Sow la nekk nangam mètre carré la wax daal ba mu leer sa bopp ma ne la andi njëg nga ne ma ah man la déet ak soppiku mënu ci am ndax doo ñëw Darou Sow ñu ne léegi terrain bi tox na ma nga nit ñi am déet xam nga terrain mën dem dindi moom muy benn ak yi ci aju yëpp daal ala kulli xaal kon bayu shay al ghaib ala sifa ñoom nee nañ dagan na waaye nag ci kaw ñeenti charte yooyu waaye Cheikh xal dafa am beneen masala bu mu indi boo xam ni day dend ak moom mooy jaay lu fi nekkul te waxuñ la nam mel xam nga bii mu bayu shay al ghaib ala sifa la bii nag wa ghaibin bil walaw bila wasfin la wax moom wa ghaibin walaw bila wasf jaay na la loo gisul te waxuñ la nam mel mu ni dagan na la ngay tax a dagan nag mooy foofu moom laa jëg yëpp dañ koy teg ne danaan la mën nañoo juboo ci lii bu ñëwee nga xool moo tax mu ni bi charti xiyaari l mushtari fi l imda wa radd bi ruyati lil mabia jaay nga ko waxoonu mel juboo ngeen bu ñëwee nag mu xool su ko gënalee mu jël su ko gënul mu bàyyi kon bee wax nañ nam mel nekku fi bii nekku fi waxuñ ni mel waaye ala kulli xaal yaar yëpp lu ci ne mën naa nekk wallahu a'la wa a'lam macha allah ci leeral gu am solo googu ci laaj mbokk moom suñ Cheikh Gueye mbokk mi day laaj ba tey ne lan mooy àtteb kuy jaay di loo xam ne nii maanaam moom amu ko jamono ji mu koy jaay moom amu ko defe naa loolu moom la ñu tuddee rangumaan yi defe naa torkal waaw waaw ñun de dañoo bari ay yëf si fan ci njaay dafa am loo xam ne da nga naan lii dafa mel dafa nekk salam lu mel ni commande dara ba mu yàgg mu mel daa jàddat weneen yoonu boog te woo moo tax ñu wax ni kon teeñ koo tuddee salam bu teew ana borom xam yi wax lu mel waaye lii daal niñ koy ni nga xam ne mënees na ko firee ci mazhabu Malik wala boog ci lenn ci waxi mazhab bi mooy man jaay naa la loo xam ni damay dem andi ko nii la mi ngi nii lii nga mënoon jënd loo mu ngoog loolu bu ne bu ko kenn def ba tey nag bokkut ak asalam bi ñu xamoon bu ne bu ko kenn def dafa am ak wóorit gu metti gu ci mën a am mooy benn li nga ko jaay ba noppi yow mën ngaa dem ci marché ba doo ko am fekk mu jeex wala fekk nga waxoo de waaye waxoon ngeen ba juboo ci nangam mu jaay yow nga jaayee kolo la nga fekk nag mu yokk nooy def ak dëgg wala nga ñëw fekk mu wàññiku loolu bu boobaa wóorit yooyu ci am moo tax ñu ni bu boobaa bu mu am lu mën nga ko misaal ci nii nuy dundee fi loolu li mën ngaa dëkk ci koñ boo xam ne am na ko fa ne kuy dem marché ka ñëw dem jënd dara ñëw bu ko defee indi karaaf lii lu muy jar junni am nangam lu muy jar junni nga xëyaat nag ak jigéen daan laa maanaam karaaf bu mel nangam day bi ngi fi indi woon laa bëgg nga ni ko indi junni mu jox la junni nga dem ci occas gii fekk na karaaf ba jeex jaay nga ko ba noppi de waaye yow fekkoo fi karaaf wala fekk nga fi karaaf waaye junni ngeen juboo léegi manqué na ci diggante bi ba 6000 la faaw nga jël 1000 francs teg ca te loolu ñàkk fulla la te sharia santu la woon loolu wala fekk nga mu wàcc ba nekk 4000 lekk nga ñaar téeméeri jàngu kon jaay loo xam ni yoroo ko nii loolu nag am na lu mu róol lu mu bokkalul mooy dangaa ñëw ci marché bi am loo soxla am ko ni laa mën naa la koo indil nga ne ko bismillah mu dugg ci marché bi laqarte indil la mi ngi nii génn waxaale bu ngeen juba loolu mu yoonu képp ni ko ci seen wallahu taala a'la wa a'lam nga dugg ci marché bi yaa xam koo waxal jël ab karaafam génn ni waaye ji karaaf bi nga soxla woon mi ngi nii dama la koy jaay nag man dama la koy jaay soo ko jaayee ñaari junni te fekk ba yow ki ci biir junni la ko jaayee loolu moom xanaa bénéfice bu ëpp de nee nañ sib nañ ko waaye arab moom mënu ci am ci misaal nit ku ñëwoon ci marché bi doon jënd ñëw taseeg kenn ko xam day taseeg moom ci buntu bi rek mu ne ko loo bëgg mu ne ko nangam laa bëgg mu ne ko indi ma jaay la ko waxaale ak moom ba déggoo daal dem nag moom wuti ko waaw daal dem nag moom wuti ko nga xam ne néewul ne da ko wuti ba noppi doog a ñëw wax ak moom waaye dana ko loo bëgg mu wax ko rek mu dem récupérer xaalis bi jubóog moom doog a dem déedéet foofu it ba tey waxuma mu jël xaalis loo bëgg nga ni nangam mun la mën naa ko am de nga taxaw xaar ko fii waaw lii laa wax waaw
léegi foofu am na nag ba tey lu mu niroo loo xam ne ba tey dañ ko bañ loolu nag li ëpp dana am ci luuma yi. léegi lii ma wax nii ba lu ma luy àtteem. kon da nga may baal nga baamuwaat ko ma xool incha allah. nit dafa ñëw ci marché bi di jënd si taseeg nit ko xam xëy na mën naa am loolu mooy liggéeyam ñëw mu ne ko nangam laay wut si ci marché bi nangam laa bëgg mu waxaaleeg moom ci prix ba déggoog moom doog a dem nag moom waa ji doog a dem mu nag muuti ko moom loolu nga xam ne maanaam jamono ji muy waxaaleeg waa ji naan ko naan li nga bëgg di ko won ne ko man am na mën naa la koo jaay moom amu ko moom jëm boppam te waxaal nag moom loolu yaakaar naa soreewut ak masala bi njëkkoon a wax ci indi karaaf bi jaay kay junni jaay kay nangam am ku ne ko damaa bëgg karaaf bii yaakaar naa benn masala bee rek am na nag ba tey lu mu xaw a xeetool lu ñuy bañ loolu nag dina am ci luuma yi lu mel ni yow ne ci luuma bi rek am na ñoo xam ne dañuy indi sëb am na ñu indi bisa ñu nangam nga kar nit ñi nag ci laata nu ak si marché bi di jënd di dugalaat loolu am na nu ko ulama yu gisee yoo xam ne mel na am na lu ci aayal loo xam ne ba tey xam naa yaakaar naa du sori masala bi daa mën na fee dugg insha allahu taala jërëjëf sëñ Cheikh Gueye ci leeral gu am solo ko ci laaju mbokk moomu mbokk mi day laaj ne ki nga xam ne dafa faatu bàyyi fi soxnaam soo xam ne dafa ëmb ndax manes naa miraas njëkk doom ja di juddu. waaw dañuy wax loolu mooy li ñuy wax taajilul qisma mooy séddale jotagul ñu ne dañuy séddale loolu ku ne xam na ni maanaam jafe-jafe ci misaal nag am nay jamono manees naa wax ne loolu mënta nekk waaye ni yàlla ëndee jamono ni mu ko soppee nga xam ne lil ilmi tatawur wasi'un nitaaq xam-xam léegi ni mu dolli ko yàlla rek ko xam ba tax na léegi mën naa nekk waaye li taxoon ñu bañ ko am na ko def ci ay bayiti wolof sabab bi tax duñ daldi miraas alalam moom mi fàtte waaye soxna kii su ëmb sabab yi tax duñ daldi miraas alalam salaasatun déglul bu baax ma wax nga xam bu jëkk mooy soxna si ndax da ëmb am bu jëkk mooy soxna si ndax ëmb na am ëmbul kooku sikki sàkk la ñaareel ba mooy ndax doom ju góor la ëmb am doom ju góor la ëmb wala doom jigéen ñetteel ba mooy lim ëmb ndax kenn la am ndax kenn la wala ay seex la lii su xewee buñ ko miraas nañ xaar ba xam kon yett yii ay sikki sàkk la sikki sàkk yoon laa wax ni suñu borom indi na xam-xam bu doy bu dindi sikki sàkk bi ndax ab gynécologue tey ji boo ko laajoon bu qualifié dana la wax ni la ñaar fukki semaine ak ñaar 22 usbu su ko ëmb amee écho bi bu génnee mën naa wax ni kii góor la wala jigéen loolu nag bu amee taajilul qisma mën naa am mën nañoo séddale te séddale jotagul waaye nag bu boobaa dañ leen di orienté ci yoon wun sëñ te ñàkk a jaar mooy li ñuy wax al aqal al mutayaqan mooy dañ leen yéen na ngeen ko séddalee noo xam ni da nga naan kii mënoon naa am nangam mën naa am nangam waaye li gën a néew ci li mën a am moom nga koy jox ñu xool ba xam doom ji ndax dana juddoo nu muy demee ci misaal nit faatu na bàyyi fi soxnaam su ëmb bàyyi fi yaayam moom mi faatu bàyyi na fi yaayam xam nga ku ne xam na ni doom ji moom bu juddoo moo xam góor la moo xam jigéen la du am ak soppiku ci mu doon góor wala mu jigéen daal mu doon jigéen amul ak soppiku ci cirub yaayi boppam ak soxnaam léegi boobaa dañ naan doom ji moom bu juddoo yaayam ji ko jur moom am na sumun yaayam ji jur maanaam doom ji bu juddoo yaayi boppam am na sumun yaayi ki faatu am na sudus xam nga loolu lay wax loolu mooy li nga xam ne moom lu néew ci miraas moom danañu ko am kon dañ leen di jox loola dañuy jox yaayi ki faatu sudus jox yaayi xale bi sumun te fekk boobu xale bi juddoo gudde bu xale bi juddoo nañu xool bu xale bi juddoo àndaale ba kan ñu ne ko naa yow mi amoon sumun de kenn du la dool dara ndax kat sa boroom kër fa in kaana lakum waladun fa lahunna sumun sa boroom kër faatu na doom a ngi nii kon yow sumun noonu am yaay boroom kër bi ñu ne ko yow it sudus mënoo ko weesu ndax sa dooma faatu waaye doomam a ngi nii foofu nee naa nag doom yi lijjantiwul góor la wala jigéen bu kon bu juddoo seen sudus yooyu moom dara mënuñ kee sudusam du dolliku kee sumunam du dolliku loolu moo xam mu nekk góor moo xam mu nekk jigéen moo xam loolu mu am kii bu yàlla dogalee ëmb ma naax saay wala iyaazu billahi taala wala mu juddu rek andawi bakkam kon boobaa kee dañ koy mottali rubu am kan yaayi xale bi dañ koy mottali rubu am ndax mottali gi du wees mottali rubu am yaayi néew bi ñu mottalil ko ab sulusam
bu la neexee nga boole ci am na koo xam ni bi waa ji faatu moom mi ngi ci xiini mi ni gu toll ni bu doonee bu doom ji juddoo doon góor du ma am bu dee jigéen nag dina am mooy lu mel ni bi waa ji faatoo bàyyi na fi yaayam bàyyi na fi soxnaam si ëmb waaye bàyyi na fi rakkam ju góor jooju moom bu doom ji juddoo doon góor moom ñàkk na bu dee jigéen nag mën naa am kon moo tax doon góor wala jigéen moom bu doonee ca ñaari ñi amul problème waaye nag bu doonee nag ci al akh ash-shaqiq bi moom mu doon góor mooy problème wallahu taala ala wa alam. macha allah sëñ Cheikh Gueye ci leeral gu am solo googu ci laaju mbokk moom kon mbokk mi day laaj sëñ Cheikh ne lan mooy àttab ki nga xam ne dafa giñ ne diw dootuma ko nuyooti gannaaw bi mu dellu gannaaw ci waxam jooju ndax kooku daf koy kafaara ngiñ da koy war wala. waaw dellu gannaaw gi de baax na lool. njëkku solo sax day wax ne suñu borom day ne waxfadu aymanakum waxfadu aymanakum ñenn ñi nee nañ dani bu kenn giñ lu dul giñ dafa sës ñenn ñi ni déedéet dani bu ngeen giñee na ngeen bàyyi xel kafaara léegi nag lim loolu mu bëgg nag dellu gannaaw ci loolu te dem nuyu ko mooy la ko sallallahu alayhi wa sallam digaloon ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni man xalafa ala shay summa raa xayran minhu fal yukaffir an yamini wal yati alladi huwa xayr da ngaa giñ ni du ma def nangam ba mu yàgg nga xam ne lii moom am na lu ko tane wala am na lu gën mu ni kon demal nga kafaara sa ngiñ te dem ci la gën masalan diw dafa wéradi nga giñ ni du ma ko seete gannaaw ba nga xam ne ëpp naa def kon kafaaral sa ngiñ te dem seeti ko kon tënku ci xadis boobu moo gën topp sa jom ca loola bu weesoo loolu it am na nag luñ ci settee maanaam xam nga moom bu fekkee da ni du ma nuyu diw giñ ni du ma ko nuyu saa yu ko nuyoo kafaar war ko am na fu mu koy nuyoo te kafaar du ko war fan la mooy dañoo bokk di julli mu féete ko càmmoñ te am ci julli bi ab rakaa mu sëlmal delloo imam sëlmal wëlbati ko ñu ko asalaamaaleykum kon nuyu na ko waaye nuyu bii moom kafaar du ko ci fekk te dañu woon du ma ko nuyu te nuyu na ko li ko may mooy lim xewee ci julli moo tax waaye su ko romboon fee ni ko asalaamaaleykum te dañu woon daal ba faw du ma ko nuyu kon moom na xam ne asalaamaaleykum te baax na waaye faw dana kafaara ji nga xam ni moom bu boobaa atte bi loolu lay doon loolu nag lim nuróol am na lum jigeel waaye bokkul mooy bu ne giñ naan du ma wax ak diw wallahi la ukallimanna fulanan fi hada ash-shahr weer wi du ma ci wax ak diw bu weer wa jeexee wax ak diw ayatul boobaa dara du la ci fekk wallahu taala ala wa alam. macha allah suñu Cheikh ci leeral gu am solo ci laaj mbokk léegi la kafaara ngiñ mooy lan la sunu borom da daa waxoon ni fa kafaaratu it'aamu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyaamu 3 ayyam dalika kafaaratu aymanikum idha halaftum mooy kafaara gi mooy fukki miskin yee jox leen lu ñu añee maa nga wutal leen am kodd bu dee góor mbubb doy na bu dee jigéen mbubb ak muuraay nu mu tuddi foofu sax mbubb ak muuraay musóor la ñuy wax waaye jigéen santuñu ko musóoru jigéen muuru lañ ko sant bi ci topp aw kiswatu ab tahriiru raqaba wala nga goreel ab jaam boo mënul yii nag nga dem woori ñetti fan dafa mel ni loolu mooy kafaara bi. jërëjëf tabarkalla jërëjëf sëñ Cheikh Gueye al imam ci leeral gu am solo ci laaju mbokk moom mbokk mi day laaj sëñ Cheikh ne ndax jullit bi sañ naa liggéey ci deri mbaam xuux. foofu it day nañ xam ne mbaam xuux moom yàlla aayal na ko loo ittafaqa al fuqaha ala annahu la yatahur jildu al xinzir bi addibaag deru mbaam xuux moom nit mënta laqar ci ba mu laab bu Cheikh xale buy wax naan deru lu medd buñ ko sëbëjee manees na ko jëfandikoo fi yaabisin wama loola ba mu koy wax deru mbaam xuux taxut ndax moom daa mënta laab fi yaabisin wama beneen dera tax deru xar mu medd wala deru bëyu medd waaye deru mbaam xuux woon ci lu mel noonu bu ko defee mbaam xuux medd moom xam nga xar mi daa taxaw nii di dund laab mbaam xuux mi taxaw ci wetam di dund laab xar mi nag la ca indi sobeem mooy buñ ko rendiwul bu meddee moom xurrima alaykum mayta ñu ni kon araam na ci kaw dafa nekk mayta léegi melaw wi moo ko yóbbu foofu
mbaam xuux mi nag moom soo ko rendeek mu médd ñooyam moo tax suñu boobu dañuy xurrimat aleykumul maytatu wa damu wa laxmul xinziir bokku ni ñu araame médd ni mu araame bokkut ak ni yàpp mbaam xuux araame moo tax Cheikh Xadi lay wax la wa qaddama al mayta ala al xinziir fi mu toll ni ku xiifoon ba mënta ñàkk a lekk médd gi nii mbaam xuuxoo ngi ne danaan ko tàmbali ci médd bi mbaam xuux doonte mën nga koo rende mu mel ni boo ko rende mu tane danaan la déedéet kon médd melaw wi la ko yàlla aayale mbaam xuux nag jëmmi yàpp wi la yàlla aayal kon sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dañu ko neel gaañi yii daal moom nees leen fi bàyyi qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman ala taa'imin yat'amuhu illa foofa dem na ba ni famanu turra ghayra baagh waaye loolu la kon ci gàttal la yàpp mbaam xuux mënees na ko lekk waaye fa ko nit di lekke moom wala fa mu koy sañee daanaka nit ñaanul yàlla àgg fa boo dellu see nag ci laaj bi te mooy ndax jullit sañ na ko jullit sañu ko ndax mbaam xuux dañ ko cee mayul wenn yoon wurul xanaa yoon wa muy faatoo moom bu demee ba nar a dee ñu ne ko kon lekk ci waaye nag ammaa nag di ci liggéey kooku moom ab jullit sañu ko wallahu taala ala wa alam ok jërëjëf si sëñ Cheikh Gueye al imam ci leeral gu am solo ci laaju mbokk mi day laaj ne moom it ba tey ndax ab jullit sañ naa liggéey ci sàngara de kum wóor ni fukk yi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñoom ñépp sàngara dana leen yóbbu sawara kum wóor ni mën ngaa dugg ci sàngara te doo bokk ci fukk yooyu mën nga dugg waaye nag laqati ba dugg ci te bokk ci fukk yooyu moo mënta nekk dani loolu xadis bu Anas moo ko nekk lim ba dafa wax ni rëbb na fukk ci sàngara asiraha wa mu'tasaraha wa sharibaha wa xaamilaha wal mahmulata ilay wa saaqiha wa baa'iaha wa akila thamaniha wal mushtari laha wal mushtari laha fukki yi moom nit tabb ci sàngara te du kenn ci fukki ñi mënta nekk ba ci njëgu sàngara gu la jox yan ak yan xam na maa ngi jégalu tubarkalla ci ngay ñëw waaw léegi kii moo ko nal kee moo ca moom la ñuy jëlee kee moo indi taxem kee moo yanu teg ca yóbbu nañ kee mooy xelli kee mooy séddale ba sax biñ jaayee ba noppi njëg googu képp ku ni ko jiyi mu wër la lii njëgu sàngara la boo ko lekkee dugale nga ci biir kon moo tax daa mel ni moom fexe ba rëcc ci kon wala tulqu bi aydikum ila tahluka def loo xam ni alku doo nga ca topp yàlla du ko gërëmut ci ab jullit boo gisee sëñ Tuubaa ak njàngale mu rafet mi dalaa wax ne la yi nga xam ne soo ko defee doo mucc yàlla dañ ne la aram na caw nga def ko wa xarama al muntaqimu al jabbaaru muntaqimu al qahaaru radailan biha tasulu naaru li nga xam ne ku ko def dem sawara yàlla danaan la araamal naa ko ci yow nga def nga xam ne yow sañoo ni man daal dem sawara ak leneen li ci am man léegi daal lii neex na ma dama koy def danaan la lii nga xam ne dalaa neex nga danga koy def gannaaw ku ko def dem sawara kon teera naa la nga def loolu ci yërmande sunu Boroom tabaraka wa taala ci la bokk bu ko defee nag sàngara nag di lu bari lor wax dëgg yàlla moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni laysa bi dawa lakinahu da boo ko waajee ne dama koy fajoo mu ni ko mukk sàngara du faje sàngara jàngoro la loolu dem nan ba ay dirasat maanaam dem nañ ba ay yu feeñ ci jamono yu leeral lor ji ci ne te sax ñoom mënuñ ko takk fi doon boo xoolee aw res am na lu muy togg loo xam ni su ko toggee dana may nit ki bu yaramam daggoon bu deret ji nàccee tuuti daal di taxaw nga xam ne day daal di way nit ki nag bu dee jëfandikoo sàngara lu bari fi mu toll nii loolu res yi doon togg ba bu daggee deret ji du sotti ko lu bari res yi du ko mën a toggati bu yoroon jenn lor jooju képp da nga naan kon li mu yor ci lor ëpp na rawati nag boo jaarlee ci yi nga xam ne inflammation maanaam yi nga xam ne fi noonu nii moom luñ séen ñoo war a gaaw dem njëkk ni mi ngi nii ñeneen ñi ñëw yooyu yëpp dañuy am jafe-jafe te bu ñu amee jafe-jafe dolli ko suukar ak yu ne ma ngi ci biir loolu moo tax bi yàlla ne lor rek la ab jullit sañu ca liggéey tey mënta fexe ba laal ca dara ci loxoom ba noppi génn ci fukk ñooñu nga xam ni moom la sallallahu alayhi wa sallam rëbbu ci sàngara macha allah wallahu taala alam ci leeral gu am solo googu ci laaju mbokk moom sëñ Cheikh Gueye mbokk mi day laaj ndax jigéen sañ naa tere boppam jëkkëram ngir ne daf koo joxut ab dund
wala koddaay. waaw jigéen ñi góor ñi de war nañoo bàyyi xel ni wala hunna mithlu lazi alayna bil maaruf jigéen daal da nga ànd ak moom waaye jàppal ni ko yàlla sante mu rafetal sa diggante gi yow yow it war nga rafetal sa diggante ak moom ca noona xamal ni amel nga ko xàq jooju dégg bu ko defee nag daganoon na borom xëy wax nañ ko jigéen ji buñ koy may koo xam ne xëy na mën naa am xel yaar am na ci ñu ne ko dan lay sartal loo xam ne day sart bi xëy na du xëtt du tee pas-pasu sëy bi wir waaye dañ la koy sartal mooy boo demee nii ngay àndeek moom nii nga koy wodde loolu sañ nañ ko charte wa jaaza chartu an la yadurra azawju biha fi ishratin aw kiswa fuqaha yi wax nañ lu mel noonu kon kin wóoluwut moom sañ na ko sartal lu mel noonu léegi nag jëmmi laaj bi dëgg-dëgg mooy ndax sañ na ko wala sañu ko jigéen de am na barab yoo xam nee nañ ko fa sañ nga téye sa bopp mooy borom kër bi dañu ko anti alayka zahri ummi bu zihaare ak moom yàlla dañu ko woon balaa daraa xew na dem kafaara ji bu kafaarawul bëgg a séq ak moom dara jigéen ji sañ naa lànk sañ na ko kalaame sax ci yoon foofu moom ci barab yi nga xam ne moom sañ na faa téye boppam ci la bokk ak it xëy na war na koo joxoog can joxagu ko mu ne ko balaa dara xew ka da nga may joxoog can ba noppi te imam Malik sax li mu gën a bëgg mooy balaa dara xew moom li gën a néew ci ak can nañ ko joxe muy rubu dinaar loolu it ba tey ci waxi imam Malik radiyallahu taala anhu ci la bokk boo indi woon safaan bi nag góor wax soxna si ne ko du ma la dundalati du ma la woddati ngir lan ngir da nga maa tere sa bopp kooku moom amul ñaari wax amul ñetti wax ba xam d'accord nañ ci loolu moo tax mu ni wa yusqitu l infaq akluha maa leneen la ko tax a jóg aw man wa istimtaan aw mujamaa soxna bu teree borom këram al istimtaa ci moom wala mujamaa bu boobaa aw xaraja bi gayri iznihi wala li raddiha yaqwa ida lam taxmila wala jigéen ngi daa jekki-jekki ni mes dem aw yoonam te moom yónnee na ndaw ñëwut amul pexe mu mën a ñëwee kon boobaa sañ na ko bañ a dundal sañ na ko bañ a wodd waaye nag na fekk jigéen ji ëmbut bu ëmbee moom alalam moo fa nekk wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf kon bu boobaa sañu ko ñàkk a dundal ca loolu wallahu taala alam macha allah sëñ Cheikh Gueye ci leeral gu am solo googu ci laaju mbokk moom mbokk mi day laaj ne kii ak góor la goo xam ne dañ koo tere muy julli ci bërëbu liggéeyukaayam te amul beneen bërëb bu mu mën a liggéeyee muy laaj moom nu muy def an taqulu yawm alqiyama xam nga daa am loo xam ne yàlla danaan léegi ci gàttal daal wala wanna ahlaknahum bi adabi min qabli la qaalu rabbana lawla arsalta ilayna rasula maanaam nit daa mënta amulay ci dañaa waxutoon nangam li ma bëgg a wax foofu mooy nit ki dem di signé contrat fi barab na xam ne daa signé woon ak yàlla contrat bu noppi moom boo xam ne julli ci la bokk ndax dañu koon xaafidu ala salawati wa salati wusta inna salata kaana ala almuminina kitaban mawquta julli daa am waxtu daa am loo foo war a jaar doog caa dem loolu moom contrat la bu mu séqaloon ak moom laata muy dem ci keneen ku koy liggéeyloo di séqi mooy contrat sàmm contrat bee nag moo ëpp njariñ moo ëpp barke te moo gën a wóorit nag moo gën a wóoru bu ko defee kon bëgg a layee ni man kat fii rek laa am liggéeyee maa ngi ci ay xat-xat yu moo fi liggéeyu nangam loolu it na bàyyi xel ne am na ñu ko gënoon a ne ci ay xat-xat yu ëpp yooye te taxutoon yàlla leen mën ngeen a bayee julli fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaana ña nekkoon ci xare ba yàlla dañ leen bu julli jotee te jékku leen jékku wala ñimewu leen ñimeek ndax noonee tax mën a tax day julli kon bu boobaa nu waay jullee baax na julli jublu xibla nekkatu charte bàyyi wax nekkatu charte laal xeej bu yor deret nekkatu charte gannaaw nag ki ne ci xare nga xam ne lam nekk lépp liggéeyal yàlla la moom lañ mayut julli jot ñu ne ko léegi wutal maanaam te mayut ko ngànt kon jàpp naa ni yow xat-xat yi ngay wax defe naa kéema la koy ëppale te loolu la ko yàlla santoon léegi nag lay daa yomb ndax feneen am na leneen am na it war xal rikabaka an rabiin vamita bii foo nekk aw mar di la waaj a rey da nga faw nga laqarti foo naane ci bari na dëkk yu gent lu leen tax a gent ñàkkum ndox kon yow it boo nee fii dañ ma fii tere yàlla
alam takun ardullahi wasia fa tuhaajiru fiha am na meleen pexe famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi da ngay xëy dem penku yëf yi sottu xëy dem gànnaar wallahu taala alam tabaarakallah sëñ Cheikh Gueye defe naa laaj boobu tontu bi leer na macha allah ni ngi ci tontoo tabaarakallah mbokk mi day laaj ne mbokk mi dafa jënd ab oto gannaaw ba mu ko jëndee ba noppi mu gis ci oto bi ay ayib yoo xam ne leeraluñ ko ko woon muy laaj ba xam ndax mën na koo xàcc wala déet. waaw jaay moom mën ngaa jënd njëndum jënd rek dem sa yoon wala njënd moo xam ne da nga naan naa dem xool fii ak nangam yaar yëpp daa mën a nekk lépp loo xam ne da ngaa jënd dem loolu doonte njaay ma jeex na nga dem mu dem soo gisee ayib it mën ngaa dellu si wa man ala aybi mabiin asara ajiz lahu radda wa in battan jara juboo ngeen jaay nga dem nga gis nga jësik nga ñëw gaa si li ma jaay nangam loolu sharia xam na loolu lii moo bu fekkee nag njaayum xiyaar la nga xam ne da nga ne ko jaay ma ko waaye nag fii ak fukki fan ma xool ba xam wala ma waxtaan ak diw loolu daa mel ni moo xeetoog li muy laaj moom loolu nag bu boobaa moom ni mu waxee daa mel ni am na ku ne ko woon oto bi dara sikku ci moom nag mu gis yi sikk foofu yaara mën a am mooy fukki fan yi waxoon ne ci la koy xool bu matul mu dellu si bu ci gisee sikk ak bu ci gisul sikk loolu moom sañ na koo delloo rawatina bu ci gisee sikk faf bu yàlla dogalee nag fukki fan yi mat mu doog koo delloo si daan dama ca fekk sikk nangam boo kon bu boobaa bala ñu ko nangul loolu day indi témoin buy wane ni sikki sii ma ciy wax kat bi may jot oto bi ma ngi ca woon bu indiwul témoin boobu xàcc boobu du yomb kon su ma baamalu mujj li mooy dafa jënd alal xiyaar li taamuli fiiha damay dem xool moo xam la mu jënd lu mën a doon ardan kaanat aw xayawaanan aw lu mu mën a doon rek sañ na koo delloo si te fekk délai bi jeexagut donte amul sikk bu délai bi jeexee nag mu doog koo delloo si bu ne ayib jee tax ma delloo si ko boobaa ki ko jaayoon sañ nañ ko ne ko ne indil témoin buy wane ni ayib yi mi ngi ci war naka jàkk loolu moo leen di xàjjale wallahu taala alam tabaarakallah suñu Cheikh Gueye ci laaj bu am solo googu ci leeral gu am solo googu ci laaju mbokk moomu mbokk mi day laaj ne ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam nekkoon na ab yéeféer dugg ci lislaam ndax soxnaam ya mu amoon njëkk muy dugg ci lislaam ndax dañuy fasaat say soxnaam yooyu wala déet. Cheikh Xalil dafa waxoon ni wa qurrira alayha in aslam wa qurrira alayha in aslam su jébbuloo ànd ak soxnaam soxna sax mën naa nekk kitaabiya yahudiya wala nasraniya sëy bi dañ koy bàyyi noonu jërut fasaat ak doonte nañ ko fase woon sax mën naa am du noona waaye dañ koy bàyyi ci loolu targhiban lahu fi islam ndax ni salaamaaleykum ci islam rek ñun la sëñ bi sax soxna si noo ko fase woon nga nangam ñun la déet loolu moom mën naa waral leneen ndax nañ bàyyi xel ni l'islam nit daana ci duggee sikki sàkk da cee dugg àndaaleew fasam wala soxnaam bu amee doom ju góor mu ni diine ji baax na toog bu leneen amee mu ni baaxut wa min annaasi man yabudullah ala xarf fa in asaabahu xayrin ma annabi fa in asaabat fi loolu dara am kon moo tax nañ ko bàyyi noona ngir nag l'islam saf ko waaye mu ni salaamaaleykum nga bëgg ko teg at yu mel ne booba day jafe bu ko defee kon jërul fasaat donte soxna yu bari la de mu fasoon leen ci benn pas-pas ñoom ñëpp wala kenn mu belal ko ñoo ci am lu mu ci mën a doon bu fekkee nag soxna yu bari la nag ni mu amee woon ci Ghaylan as-Saqafi dugg ci lislam àndale fukki soxna yonent bi ni ko tànnal ñeent te tàqale ko ñi ci des loolu boo xam ne dañoo wax ni sañ naa tànn doonte ñi mujj a takk la tànn xam nga bu doonoon ci suñu diine ji moom ña mujj a takk moom ñan mujj a kii moom am na seen atti bopp duñ fa nekk naan ko daal ñeent ñi nga njëkkoon a takk ñoo valable ñi moom da nga leen bàyyi déedéet dañ koy bàyyi ñoom ñëpp mu tànn ci ñu ko neex ci ñeent ñooy mu tànn ko moom la Cheikh Xalil di wax ni waxtaara al muslimu arbaan wa in awaaxira donte ñi mujj a takk la donte dafa indi ci lislaam ji ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu mu yoroon it danaa ko tànnal kenn rek booba atte bi loolu lay doon waaye nag duñ ko ñaq-ñaqal ci di jéem a lijjantiwaat nag yëf ya na ko lislaam tëralee dëgg bëgg koo tënk ci loolu booba kenn du ko sant lu mel noonu tànn gi it mën naa tànn ci façon yu bari waxtaare bi talaaq aw zihaar aw ila aw wat aw liaan su ne ko tànnal
mu dem fanaan ci néeg bee kon loolu li muy firi mooy kontaan na kooka ëllëg mu fanaan fële ëllëg mu fanaan fële kon li muy firi ne mooy woon tànn na ñooñu te xëy na waxut dara waaye da leen a tànne ci noonu bu ko neexee mu ni fase naa kii loolu ak tànn la bu ko neexee mu ni yow fii yow daal ci lazina yuuluuna min nisaa'ihim tarabbusu arbaati ashhur bu ko neexee mu def ilaaw ak ñoom kum ci defal ilaaw rek li muy firi mooy kon yow tànnu la wala kum ci ni yow sa ëmb bii juruma ko kon tànn gi ay façon yu bari ci la ko mën a defee ala kulli xaal daal solos laaj bi mooy soxna yooya sëy ya dañ koy bàyyi noonu amul fasaad ak nuñ ko mën a fase nag xanaa nag lu mel ni mu bëgg a tànn ñoo xam ne lislaam nangul ku leen boole lu mel ni ay soxnaam da cee yoroon koo xam ni mook bàjjanam la boole te nag almara ala ammatiha jël nit boole kook bàjjanam wala demeen xam nga aw ala xaalatiha yooyu xam nga loolu dëgganut ci sharia wallahu taala ala wa alam macha allah sëñ Cheikh Gueye ci leeral gu am solo goog ci laaju mbokk moomu ñu njëkkanteeg waxtu wi si ngir laaj yi mbokk mi day laaj ne ki nga xam ne dañ koo fasam batta mu booloo ca ak moom fasam batta ba nag booloo ca ak moom ca idda joojee kooku day laaj ba xam loolu njaaloo lañ ko mën a tuddee wala déet. waaw ki ni fase batta day nga xam ne fase mu dog la mu ne di idda ji jeexagut ki ko fase dem siqat ak moom loolu moom lu aay la mën ni su wax nag di maanaam njaalo la waaye nag mënta doon lu dul lu xaraam sax na ci alquran ni ki fase batta beneen moom daa war a iddaw ba noppi boroom kër yi doog ca amat fasem batta sax pour ñi seetaan ñu mën koo gën a xam waaw xam nga am na fase moo xam ne mën nga koo fayli am na moo xam ne mënoo koo fayli waaye mën nañ koo takkaat nii daa am moo xam ne nag moom mënoo fayli mënoo takkaat léegi nag moom waaw loolu lay wax kii wala boog mënoo takkaatagun faaw dana jaar feneen ba jeexal foofa ci atte bi yàlla ci loo xam ne pexe amu ca nga doog caa mën a jotaat léegi nag almabtu kooku ñu battal nag wëlbati ko fekk ko ci idda ji mu séq faak moom duñu wax ni njaalo ndax bu doon njaalo moom kon moom dañu ko daan rey moom dañu ko daan rey waaye nag manees naa wax ni loola lu xaraam la foofu it sax bala ngay àgg ci lenn ci tontu li da ngay wax ni alquran moo ni fala taxil lahu min baad xatta tankixa zawjan gayra am na ñetti fase fii munoo cooy jotaa duudu daa amaat keneen sunna it ku ne xam na ni soxna rifaa daa am ko ko njëkk a yor ñu tàggoo keneen yor ko xam naa xolum seddu mu jóge fa ñëw ci yonent bi xam naa di wax yonent bi ni ko daa mel da nga bëgg a dellu ci ku jëkk waaye loolu mënta am lu dut da ngaa ànd ak kuy keneen ànd gu mat sëkk nga doog a mën a dellu foofa bu ngeen taxalee nga doog a mën a dellu foofa kon alquran ak sunna yëpp saxal nañ ni moom ba'da zawj moom dana am lee doog mën a am léegi nag loolu moo waxoon séq ak moom ci biir idda ji kooku du andi ak aramante abadan Cheikh dani aw mabtuutatan qabla zawjin fase na nit fasem batta amagul soxna araam naa pour séq ak moom day araam waaye nag njaaloo moom daa mel ni moom borom xam yi ci li ma xama ko su néew gisuma ñu tudd foofu baatub njaaloo léegi nag séq gi mu séq ak moom ci idda lu tax ñu tere maanaam wéetaat ak moom séq ak moom dara lu tax ñu tere ko terewuñ ko pour idda ji taxut de fase gi nga ko fasem batta ak ñàkk amaat borom kër te yàlla waxoon ne amaat borom kër ba noppi loolu moo tax ñu tere ko waaye doonul ni dañ ko wax tere ngir idda ji képp borom xam-xam yu baree bari loolu lañ gën a gis bu ko defee waaye daa mel ni waxtu wi ni ci na nga waxee daa mel daa xaw a xocc daa mel daa xaw a xocc kon ñu gàttal boobu foofu wax rek ni wallahu taala ala wa alam macha allah sëñ Cheikh xam naa ni nga ko bëgg a leeralee ci lay gën a leere waaye nag waxtu yi mu ñu muytu yenn détails yu gën a yaatu yi macha allah xanaa sëñ Fallu nga baal ma rek xëy na mënees na cee dollu ni ki fasem batta moom masala ba la ci gën a leer pour mu dellu moom mooy li Cheikh Xalil wax ni wal mabtuutatu xatta yulija baaligun qadra alxachafa bila manin wala nukra fiha bintichar fi nikaaxin lazim pour mu dellu fee moom
sëy bu wóor bu manqué wul dara mat sëkk moo tax ñu ci indi ay masala yoo xam ni dañuy wax ni même ki ñu fase mbatta bu demaatoon sëy ak beneen yéefar seen diine jooja tàggoog moom loolu ba tey duñ ko jàppee jëkkër ju fi dox bu fekkoon ne ki ñu fase mbatta ab jëbéer la mu delluwaat ci ab sangam séq ak moom loolu ba tey mënta tax mu dellu siwaat ndax suñu borom dani xataa tankiha zawjan gayra te ki moom jëbéer bi du zawju sayid la malik la kon ñaari sew yooyu fi mu am na ci loolu maa ngi jéegu la mu joroon leeral tabaarakallaa sëñ Cheikh Gueye al imam ci leeral gu am solo googu mbokk mi day laaj ne ki nga xam ne dafa nanguta maye doomam ngir ne ki doomam di bëgganteel donte doom ji nee na moom bëgg na ko lool waaye baa ji da ko nanguta may ki muy bëgganteel nee na nag tegu ko fenn furul ne dafa xeeb ka muy bëgganteel daf koo xeeb te doom jiit ne moom bëgg na ko lool waa jiit bëgg na ko lool muy laaj ndax am na sañ-sañu mën a dem ci keneen ci ay kilifaam mu maye ko wala déet waaw foofu day wax dëgg yàlla buñ topp ndigalul sallallahu alayhi wa sallam day jafe-jafe yu mel noonu mën nañoo bañ a gaar lu bari ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqa fa ankixu su nit ñëwee di ñaan te nga nattu diineem nattu jikkoom xam ne as goro ngi nii jullite ngi nii la gën mooy nga bañ ko xañ léeg-léeg nag bàyyi dana def radd mutakarrir maanaam diw daa ñëw mu ni ko déet mu ñëwaat mu ni ko déedéet wala keneen ñëw na mu ni déedéet loolu sharia balaa jàpp ni baay bi daa bëgg bundu xatal doomam day gëstu loolu moo tax Cheikh Xalil di wax ni wala yaxdula abun bikran bi raddin mutakarrir xatta yutaxaqaq xale bi jigéen moom man ne man daal sama baay daal ku ñëw rek mu ni ma déedéet wala diw ñëw na fi nangami yoon mu ni déedéet loolu duñ jàppagul ni baay bi dafa bëgg gàllankoor doomam waaye suñ gëstoo nag ba xam ne nag da ko jubloo gàllankoor kon boobaa yëf yi day dellu ci loxol yoon waaye du dellu ci mag yi baayam wala nangam yeneen kilifa ndax xale bu jigéen moom kenn na ko sañ a forcé ci maye muy baayam boobu gannaaw nag dem nañ ba jafe-jafe bu mel noonu am kon bu boobaa keneen ku tiimaat baayam ci ab famille mën a def lu mel noonu du am kon bu boobaa day dellu ci xaakim nag moom mën na koo defal boppam mën naa déggee keneen waaye ala kulli xaal bu boobaa masala bi moom foofu lay mujj teere ji bu boobaa nag ab sew am na wax xaakim boobu bu koy mayee doonte ab jàng la faaw dana wax ak kàddoom xam nga loolu sart ñu ko woon ci bikk ki demoon dellu si wala yu demee noonu lay sart ni na wax ni waaw gërëm naa sart ñu ko woon ci xale waaye xale bi dañ ko ci sart jafe-jafe am na gis na ni bàyyam da ko bëgg gàllankoor yoon xool na ba xam ne bàyyam da ko gën a bëgg gàllankoor kon yoon mën naa wéyal loola waaye na wax ak gone gi ba gone gi ni ko waaw xam naa waxtu wi kon. tabaarakallah tabaarakallah sëñ Cheikh Gueye ci leeral gu am solo ci laaju mbokk moom mel ni kon laaj bi moo ñu desee mbokk mi day laaj ne kii ab doomi njaalo la waaye nag kañ koy bàyyale kañ ne mooy baayam moo ko jur ci geeño donte lislaam jàppul loolu moo mag ña mbokkal baay moo ca mag léegi nag seen baay ba mu faatoo ñuy miraas ñu seddu ko ca miraas ma ngir xëy na sutura wala yu mel noonu daal muy laaj ba xam loolu lan moo ci nekk waaw xam naa daal nit daal baayam mooy baayam nit baayam dafa am benn xadis bu jëlee ci Ibnu Abbas mu ni yonent bi nee na iqsimu almaala bayna ahli alfaraid ala kitabillahi taala miraas defe leen ko ni ko yàlla santaane nee na diw am na ci nangam diw am na ci nangam diw ci nangam kuy miraas na nga ko miraase noonu loola mooy santaane bi yàlla di santaane bi ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam lu ci waaye defaat lu bokkut ak loolu nag ndax bu fekkee doom la yusikumullahu fi awlaadikum li dakari mithlu hadhil unsayayni yàlla moom nee na doom ji nga jur na doon ni nii muy góor muy jigéen gannaaw nag juru ko te am na ay seere yu wane ni juru ko kon mbirum maslaha moom xanaa la ñuy wax waaye donn moom loo xam ne dañuy yëkkati wane ni lii ab cër la boo xam ne yaa ko yelloo ci moom loolu moom benn miraaskat wuru koo def
te ku ko defit mel na ni kon addis bi jaar na ne nii nga jaar na le te loolu nag ëpp naa def ci nit xam ko nit ñàkk ko xam def ko ëpp na waaye xam ko ba noppi nag def ko sax moo gën a ëppati kon loola moom miraas ma dëgg-dëgg fexe daal ba tegg ci lu mel noonu di moytu ko ca baax na ca du tee nag gannaaw bàyyi la suturaal ko ba ku xamutoon lu xew du ko xam loolu moom farata la ci ñoom te mën nañ koo defee noo xam ni moom it kenn waru koo gën a ñorlu suturaal seen bàyyi mën nañ koo defee noo xam ne dana xam ni dañ ko jubloo suturaal mu mel ni kon lii luñ la jox la wallahu taala ala wa alam macha allah sëriñ Cheikh Gueye al imam moom la ñu àndaloon tey ci seen émission fasalu ala zikri tabaarakallah xam naa ne mboolem ku fi indi woon ci laaj jàpp naa ne ni mu ci indee ci ay leeral dina la doy tabaarakallah te dañ ci am leeral gu doy macha allah kon sëriñ Cheikh dañ lay jox kàddu tàggatoo nga tàggatoo ba beneen jotaay incha allahu taala ñu àndaat ak yow ci fasalu ahla zikri incha allah di la sant di la gërëm bu baax di ñaan yàlla bu baax taxawaay yi ngeen di taxaw ci lislaam ak bëgg a gindi nit ñi ak bëgg a dimbali nit ñi ci seen diine gannaaw bu leen yàlla taw feexalee xam-xam bi ak man-man bi suñ borom nangul jéego yooyu yëpp ak liggéey yooyu yëpp te barkeel ko te gërëm ko te bari seen i këm kon kàddu gi incha allahu taala ba beneen jamono. waaw sëriñ Fallou yow maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci liggéey bi ñu bokkoon. di ci sant sëriñ bi bu baax a baax ci may gi mu nu may lii waaye nag di jégglu ñi koy topp ñëpp ndax wax ji mën naa am leerut mën naa am matut. tabaarakallah mën naa am waaye nag lu ci mën a xew li ci ne ci njuumte yàlla na sunu borom tabaaraka wa taala jéggal li ci nekk it ci luy nuru ak jubit yàlla na ko sunu borom nangul. te fulal na ko teg ci jiite liggéey bi it sunu borom loolu ko tawfiq ak sutura. ci liggéey bi sant nañ ko bu baax a baax a baax. macha allah ci bunt yi mën a ubbil. macha yàlla na ko sunu borom gën a dolli tawfiq ak sutura ci te dolli ko nag ci yattam yi ñuy faral di baamu. al ilm an nafi al amal al salih al adab al mardi. tabaarkalla wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. macha allah al imam Serigne Cheikh ci tàggatoo bu am solo boobu tàggatoo bu dul tàggatoo di la sant bu baax di la santaat bu baax di la gërëm di leen sant yéen seen téléspectateurs ak auditeurs yi nga xam ne yéen doon topp As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya FM 102.9 di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje beneen àllarba ci 21h incha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.